kooru Baay Seexu jàppante baak mut seexu démb ca ngoon jural na ko coono tax daa tëdd rekk nelaw. Baay Seexu jàppante baak mut seexu démb ca ngoon jural na ko coono biig daa tëdd rekk nelaw. ndax enveloppe ba ko Seex Jeng jox la fop ngeganoo nelaw ya diis na ba muy jóg jant dem na ca kaw. tey enveloppe ba ko Seex Jeng jox la fop ngeganoo karmat lu metti ba muy jóg jant dem na ca kaw. 9h la put ga ni kongu jaani biir ya di jooy saawaay na ñaareelu fan bii ndax du day bëgg a taw. tëddëk jóg ak sangu ak jàpp ak di sël mu di teg tey moom la yéen doo ko wax ndax jant bii mi ngi daw. Baay Seex ne xaaral ma ñëw doxantu marché Ocass daqaale kóor gi xamaale dëkk bii lu fi xew. te yor ne weccet su tuut loo leen waxaale mu fay lu mu romb jënd ko naa ñaareelu bis bi du ndaw. mut seex a tax ba ndogul démbam la tus jagu ca lam waajaloon lépp daal na waajalaat lu ko raw. bawut lu niin mbaalu saf suukar bawut lu dagan mbir yépp mat na ba daa jëndaale gàtt bu ndaw. soxnaam sa jaaraat fu raw fam jaare démb ba taaj saay gàddu aw yat di wër ngir Moodu Seex du fa aw. 7h yu teg 21 minutes ñu nodd mu dog lam leble démb la fay waral ba mënta taxaw. waa kër gi ñépp a ngi nii di xaar mu jiite timis li xam na ay yoon daggaat ko xam nga li xew. dogal sa koor gi ci ab tàndarma mbaa kafe jóg dem julli dellu siwaat am wér gu mat aku yiw. kaanu yaxudduuna tarkal wirdi ma shibain min alxalaali ku xeeñ ci yoonu gaa yi le raw. kaanu yaxudduuna tarkal wirdi ma shibain min alxalaali ku xeeñ ci yoonu gaa yi le raw. allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim. Habibi boisson la fraîche Fàllu Xumma Caaroy, librairie papeterie Cheikh Gaynde Fatma, boutique Délices, librairie Xidma, Xawdu Business Company, Der Épices ñoo leen doon may kooru Baay Cheikh.